dafa am loo xam ne dafa dox suñu diggante. voilà kii baax na la yéen a far kii yaa ngi yéen a bokk Sénégal. waaw Balde. Balde bu ko waxee. waxuma waxu Balde. ah ñu tourné fii. kaay. waaw mais Sadio yaa ngi en direct à la télé. waa télé nga nekk. waaw oui ma Salif arrête. gars yi on est à la télé non on se respecte non on se respecte Salif est-ce que ça va mais on est en direct à la télé frère ne fais pas ça non pour def lii on est à la télé waaw c'est pas grave non je présente pas bàyyi c'est pas grave bàyyi amul solo c'est pas grave c'est pas important macha allah ñun ñëpp ay frères lañu ñun ñëpp benn lañu xam naa kaay bi tax suñu lamb ji ngir yàlla. bismillah léegi gars yi lamb bi béy lay doon. li muy bëgg a attirer attention amateurs yi nga xamante ne ñoo dana nekk seen kër mooy léegi lamb 18h30 lañ koy siffler donc bu njëkk Modou Mbaye dañ doon dem ba ay 19h 20h jënd code yi mais dañ xam ni bi yoon 15h dañuy commencé crypté xam nga combat bu premier combat bi ñu crypté duñu jàllale ci tey li nga xamante ni mooy ay 2 3 4 combats yi ñuy maye donc dañuy teel a crypté image bu ko defee ñëpp dem ci béy pour ñu mais am na aussi vidéo bu orange si dinañ Baye Ndiaye donc yaakaar naa ni tey dinañ mën a diffuser ci vidéo ñu mën a seetaan ci vidéo mu nekk dem jënd ci vidéo ñu bëgg a seetaan ci senetabis.com ak Baye Ba dem jënd ci senetabis.com code yi commencé nañ ko jaay moment yi ñuy wax ak yow nii ñu ngi jaay code yi moment yi ñuy wax ak yow nii boo duggee ci senetabis.com www.senetabis.com di nga mën a jënd sa code léegi à 6 000 francs CFA par Wave ou Orange Money. Sinon à 14 euros. ci ba lamb ji loolu lay jënd. ci ba lamb ji loolu lay jënd. Sinon à 14 euros. à 14 euros bu fekkee visa ngay fayee wala Mastercard wala American Express. yaakaar naa ni ñaari mbir yi. kontaan nañ ci yow kontaan naa ci yow. mbokk yi kontaan nañ ci yéen bu baax a baax ñu jox leen dig daje beneen yoon incha allah sur la 2STV. jërë ngeen jëf merci. mbokk yi vous nous suivez en direct sur la 2STV. fii sa mbéy de. Zarko Zarko Sa Thiès. Wow. Allez, c'est bon. Lumière, donnez-moi frère. Light off, donnez-moi. Light off, donnez-moi. Light off. Éducation bi gën a ñaaw ci mbir yow
Sathies Zarko. Non, bàyyi. waaw. mbokk yi le 22 juin ci arène nationale. yaakaar naa ni combat lay doon boo xamante ni chef policier bi dina ñëw génne nit ñi léegi. ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñu waxtaan. dama ne nga am yar dama ne man mii par force man maa lay yar man maa lay yar yow man maa lay yar wallaahi asi maa lay yar man maay tax nga am yar yow man maay tax yow nga am yar yow man maay tax nga am yar dama ne yow man maay tax nga am yar man maay tax nga am yar yow dama ne yow man maay tax nga am yar waaw yow daa amul soo li jënd du ma li ngay def dama ni la loo def rek dama ni la kon loo def rek fekk ko loo def rek fekk ko waay dama ne man wax loo xamante ni nit dina ma ci mën a tax nit bu loo wax nit du ma ci naw dafa dama am aussi la man dama am ko jox man am naa wax yoo xam ne dépassé naa mbokk yi seetaan yaa ngi déglu Zarko ak Sathies ñoom ñaar mbokk yi ñoo def jàkkaarloo. combat la boo xam ne képp ku ko fekk si ñoom ñaar. ay kilifa ñoo lay seetaan di la tëgg yow boo amee di wax yàlla ak man la yow man maa tax ngay wax ndax biñ la daanee bi la sa moromu papa daanee nga dugg ci saabu maa la génnee kon toogal nga yar dama ne nga toog nga yar Zarko Sathies. aca léegi sa moromu papa moo la daan yow moo tax nag maa lay daanaan le 22 dama lay daan moo ci dara booy dama lay daan booy ñi nga àndal dañ lay tax booy waaw yow dama ne la ñi nga àndal dañ lay tax waaw dama lay wax rek ñàkk yar moo tax fu ngeen def ñu génnee leen ñàkk yar moo tax fu ngeen def ñu génnee leen Lamine Golo exemple rek ay moromam toog muy saaga ba ñu génne ko ci biti ba ñu génne ko ci biti am leen yar booy dama ne am leen yar booy am leen yar yow Zarko ma laaj la question merci oui merci. Falamtu Zarko Sathies déglu leen Falamtu loola. yaakaar naa ne Modou Mbaye jàpp leen si waay toog leen waay waaw toog leen waay bu leen yàq signature bi Zarko Falamtu ñi yow la ñuy déglu ñëwal. yaakaar naa ne Modou Mbaye am na solo Zarko àdduna ak lay seetaan Sénégal ak lay seetaan mais Modou Mbaye Falamtu yow la ñuy déglu Falam. waaw mais Zarko demal Zarko mën naa la proposition nga Zarko yaakaar naa ne fay nekk sa carrière. bàyyi loolu waaye double moteur signature nga nekk bu topp kii doo def sa signature wooteel. saa yi yàqu woon tapal nga laa la wax yàqu woon tapal nga laa la wax. saa yi maa ngi lay bon wooteel waay ngir jëm sëñ bi waaw dimbali ma rek waaw wooteel fii
mbokk yi day dem ci combat bi stop bu ñaar ñi koy bëri doomu daanu la mbokk yi ak Youssou Ndour tëgal ma mu dem. non gàtt na Zarko. mu ne waa Grand Yoff lan la ñuy xaar ci yow ci Sa Thiès mi nga daanoo. non Modou Mbaye Zarko daa gëj a jël revanche ci carrière am. maa ngi jégalu. Zarko daa gëj a jël revanche. maa ngi jégalu waaw. Zarko da ngaa gëj a jël revanche. Sa Thiès da laa daanoon nga teg la ay grammes de victoire ñëw di jël si revanche ci kanamu Sa Thiès te Zarko bi jël si revanche nan lañ ko war a Grand Yoff xaaree ci kanamu Sa Thiès. waaw mais Fadam après mu rebondir sa question bi rek maa ngi xam woo waa Grand Yoff yëpp. yàlla tax maa ngi woo waa Grand Yoff l'ensemble zone 7B de Grand Yoff. l'international Mbaye Ndiaye ñu ngi koy xaar ci combat bi bu baax a baax. Ndiaye Lumière marché Louma ñu ngi koy woo ci combat bi l'international Cheikh Kouyaté ñu ngi koy woo ci combat bi tamit. Boy Kane nee na Abou Lafat Boubacar Camara aussi Moussa Koné ñoom professeur Sidibé ñu ngi leen di woo ci combat bi Aline Badara Diaw ñu ngi koy woo aussi ci combat bi bu talent foot Serigne Kalas Mbacke Zarko di ci ñëw bu Daaru Salaam Fadam may ma rek parce que ñii dañoo xam dañoo war a jàpp ci bés bi. waaw comme mu wootee comprendre ñu ngi leen di woo ci bés bi. waaw mais fi ñuy mujjee woo yàlla rek ko xam. waaw wuyul ci lim lay laaj. waa Grand Yoff lan la ñuy xaar ci yow ci bés bi. li ñuy xaar ci bés bi mooy ñi nga xamante ne ay doomu Grand Yoff lañ di jàpp ci bés yoo xamante ne Zarko da koy am kon bu Zarko taxawee yoon la mu tudd leen. pour waa Grand Yoff xam ni seen doom mi ngi leen di tudd. yaa ngi comprendre yaa mi ngi noonu. léegi Aline Badara Diaw ñu ngi koy woo. Serigne Kalas Mbacke waaw après am nga temps on a largement le temps wallahi. kii moo ma posé question. waaw mais lii du réponse. maa ngi koy répondre bàyyi ko mu wootee fii may mu jëntal wooteem. baal ma répondre la. man su ma defee nii yow Modou Mbaye tamit. waaw sama xarit nga woote. yow bañ nga ko ba ne nga ma Zarko tey da nga yàq. waaw tey da ngaa changé waaw. waaye xew la faut passer aux accompagnés.